donte ni yëngul ci lamb mais tey teew na fi ngir gunge fi nga xam ne mooy suñu papa Gaston Mbengue pour commencer dama lay masawu ko di la jaale bu baax a baax boo fi teewee day waree du ñàkk am na ay relation yoo xam ne fekkoon nga ko ak ki ñu gisee tey ñu papa Gaston Mbengue. parce que papa Gaston ñëpp la fi nekk. xeebul kenn papa Gaston ñu fi dëgg papa Gaston ñu fi baax. li ma xam àddina la tey boo nekkee mag xeeboo kenn toog jëkk yàlla sa bés bii dara fayee bés bii mën tawee say doom say xarit doom say mbokk say am di jàmm ñëpp ñëw teewal la kër gi mooy këru dëgg fii mu tëdd nii mooy dëgg fii mu tëdd nii non fii mooy dëgg moo tax ñu bari war nañoo xoolaat seen bopp ñu bari war nañoo xoolaat ñi xam ne àddina du kër lii kër ca ma foog a soxla nit ku baax sama yoon bi passé billaahi moo booleel koo wutal rendez-vous bari sama yoon bi passé damaa dem ba këram mun na ma dama lay invité nga ñëw añee coob kaay ma ak ñëpp maa ngi salaatu fatiha suñu déggante matu 15 jours. kon amoon ngeen ay relation yu sama fenn sama ànd matu 15 jours billaahi bari wallaahi barki alxuraanu karim billaahi wallaahi ma nit bu mel noonu danañu fa xaalante man ak moom di waxtaan normal barki alxuraanu karim lu waraloon seen relation yéen ñaar xeebu kenn jàppewuñu comme nit ñi jàppee doonoo jàppee comme ay wax jàppee ñu nit ñu baax te ñu doonoo baax ay nit bu baaxee day bëgg moom képp ku baax day bëgg a ànd te soo xeebu kenn tey bés bi tey war naa yee képp ku nekk ak làmb képp ku nekk ci làmb képp kuy wax sportif war ngaa xalaat ne lii mooy këru dëgg ñu booloo nekk benn ñu booloo juboo ñu booloo nekk jàmm ay noonu ñu xuloo nañ xam ne àddina bii du kër àdduna day jeex papa Gaston amul kenn xaar ba yàlla nit ku baax la nit ku xam boppam la yàlla mu yàlla xaar àjjana ci bool ci kaw tey lii rek li day yéeni alal du dara oto du dara kër du dara lii mooy dara ñu takk say loxo ay nit fi mënoo yuux mënoo jooy mënoo dégg say doom tiim la mën a wax ak ñoom say waajur tiim la mën a wax ak ñoom say xarit yi la gën a rapproché mën a wax ak ñoom tey nga xam ne lii mooy dëgg nga xam ne képp ku génn àddina rek wala képp lii war naa delloo sa xel bu bari ci yàlla parce que soo yàlla na ko yàlla yërëm